lii moom kenn mës ko gis quoi di dem examen jaar gaal quoi gis ngeen de dafa taw quoi année corona bi moom kenn du ko fàtte quoi examen liñ jëm ni amuñu oto diñ mujj jël gaal quoi gis nga booy bi mooñ tardeel sax moom yëgul lu bare quoi booy bi fii ngay ma gis rek ay élèves yuy examen ji di toog ñi leen di yee quoi gis ngeen et ñëpp laa jël quand on amène les copies des examinateurs quoi hein? Quand on amène les copies des examinateurs. ma salle d'examen bi d'accord ici lii de la ñuy dund à l'école Pikine Bambey. Regardez la maîtresse. C'est grave. Voilà la situation actuelle de l'école Pikine Bambey. C'est déplorable et c'est dommage. Malheureusement, vu que nous sommes les soldats du savoir, on est obligé. mbokk yi bu leen fàttee abonné ci chaîne bii di UTV International te bës cloche de notification bi pour mën a jot suñu yeneeni vidéo jërë ngeen jëf.